mbokk yi ginnaaw bu ma leen nuyoo di leen dalal jàmm ci chaîne de zone 221 Aliou Cissé en conférence de presse mu ñu xamal que ni moom dafa yor équipe bu homogène bu boole expérience ak jeunesse waaye itam joueur am yëpp ay compétiteurs de haut niveau lañu suba suñu jongante bi moom yaakaar bu wér kan joueurs yi daañ wane ni ay vrai compétiteurs lañu waaye itam joueurs yu ci mel ni Bamba Dieng wala ñeneen saa yuñ duggee dañuy indi dara équipe nationale bu Sénégal mu koy rafetlu te day wane ni Sénégal am na profondeur de banc bu baax muy rafetlu cette belle mentalité de ces joueurs.